ma jug ta santaat ki jara santaat te xeli gontu di tagg Saliou yar nga nu yar nu xamal nu yeenu fon nu salal nu le lépp Saliou xamal nu yàlla xamal nu yàlla nu jaamu yàlla fonk la Saliou yàggal ci nun baay yàggal ci nun yaay tegal ci nun waay te nem nga Saliou ñun wuti nan la te jàpp nan la ñun gëm woon la xewal nga Saliou yaa yor sunu mbir yaa yor sunu biir te xam sunu biir bokko ji Saliou bay nga sa tool yi defar sa gaañi sakk sarax yi bañ mucc Saliou yàlla gërëm na yeneen gërëm na ku xam gërëm na sa yoon wi Saliou subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamu ala mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa inni a'uuzu bika wa zurriyataha mina shaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiini wa a'uuzu bika rabbi an yahdurni jërëjëf si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bisimilah sëñ Dame gis nañ leen ngeen nekk ci mbooloo mi di leen dimbali di leen wanu yoon wi nga xamante ni moom la ñu war a topp ngir liggéey bi jaar yoon liggéey bi jamono ji fu mu toll. waaw liggéey bi jamono ji ñu ngi toll ci lépp bi maanaam ginnaaw bu ñu góobee dugub ji ba pare sëriñ bi jox ñu ndigal ñu duggaat ci tool yi ñu wër dugub ji fépp fu dugub nekk ñu dajale ko def ko benn jàll ba mu doon benn place bu ñu tracé jaag bi rek ñu rojaan dugub ji yëpp dem yóbbu ko def ko benn jaag wër fépp ci tool yi fu dugub nekk ñu dajale ko ngir def ko benn jaag toog xaar ndigalu sëriñ bi fu mu ñu yewee ko rek ñu dellu ci daara ji di sant nag bu baax a baax mbokki taalibe yi nga xam ne ñun ñoo ànd liggéey bi nekk ci tool yi ñaari fan ñu nekk ci tool yi di liggéeyal sëriñ bi te li ñuy bëgg lépp rek mooy ngërëmul sëriñ Touba la ñuy sàkku di ko jaar ci bunt bi fii ci sëriñ Cheikh Mbacke sëriñ Saliou ànd ak suñu jëwriñ sëriñ Khadim Gaye ñun nag ñooy daayira almujaahidiina bi nga xam ne ñoo jógee Dakar gaare bii si fii ci kaw tali bi ànd ak sëriñ Ibrahima Gaye fas yéene ñëw liggéey ci tool yi. waaw gis nañ leen it ngeen yor ay garab mu mel ni suñ jëriñ bee di sëñ Bulal waaw sëñ Bulal moom tur bi moom daa xaw a yéeme lool gis nañ ko muy jox nit ñi ay garab waaw garab yooyu moom lu ko indi ak lu ko tax a jóg moom. waaw maanaam garab yi ñun ñooy def at mu jot ñu jënd yëkkati suñu àddiya lu takku dem jënd ko ay garab indi ko ci daara ji ngir mbokk taalibe yi nga xam ne si nii ñu ngi ci tool yi di liggéey ku ci yëg ci wàllu bopp buy métti wala lenn loo yëg sa yaram loo xam ne si nii lu ñu mën a calmer la ci garab yi ñu yor ñu jox la si garab yi nga naan bu fekkee tawat ji nag dafa xaw a gën a yokk loo xam mënuñu ko dañ koy jaar di gàddu yóbbu ko ci daara ji ndax am na hôpital boo xam ne si nii mu ngi fii ci Touba Xelkom maanaam garab yi ay garab yoo xam ay garabu calmant la lu si mel ay paracetamol ay Esapas garab yooyu rek lañ fi yor mais leneen loo xam ne si nii du suñu xam-xam eggu foofu dañuy daal di évacuer malade bi ngir yóbbu ko ci hôpital bi nga xam ne si nii mooy Touba Xelkom. waaye dañuy gis léeg-léeg ci média yi ñuy coow garab yi am te dañ koy joxe si mbedd yeeg yooyu noonu mbaa yéen garab yi nekkul ni maa am ngeen si ndigalu docteur wala médecin bi nga xamante ni maanaam xam-xam màcc na ci faj waaw garab yi fu mu jógee ak nuñ koy joxee moom. waaw maanaam looloo tax ma tënkal leen la ñun yoruñu fi garab yoo xam ne si nii garab yu ñu mën a garaawal la li tax mooy paracetamol lañ yor. ak Esapas maanaam yoruñu garab yoo xam ne si nii ndax Esapas ak paracetamol boo duggee pharmacie sax ñu jaay la paracetamol te yooyu rek lañ fi yor yoo xam ne si muy garabu bopp buy métti moom lañ fi indi mais indiñu fi yenn garab yoo xam ne si nii luy docteur di bind la pour dem ci pharmacie bi ñu jaay la ko xam nañu conséquences yi nga xam moo ne ci garab xam nañ nit garab ñun waruñu ko yor di ko joxe mais paracetamol foog naa ne war nañ koo mën a gàddu ngir bu ñu amee ci taal bi képp ku yor bopp buy métti wala Esapas ku sa bëñ di métti pour ñu calmer la ko ba nga mën a continuer sa wàll ci liggéey bi looloo waral garab yi ñu indi ko ci loolu war a ñu indi ko garab yi ci tool yi daal. waaw góor gis nañ seen passé si liggéey bi ku gis laxasaay bi xam ni sëriñ bi moom xam naa am na fu mu jaar ak yéen bu ngeen mënee dolli tuut tamit si sëriñ bi rek ñu daal di jël. waaw maanaam sëriñ bi moom liñ ciy dolli mbokki taalibe rek mooy ñu gën a góorgóorlu. te xam nit ki wasila dafa doon loo xam ne lu fort la te nit ki kenn ku si nekk war ngaa góorgóorlu sa kéemtalaay ut wasila te boo amee wasila nga fonk ko te moytu ay tereem tey jëfe ay ndigalam looloo waral ay ndigal moo waral tey ji ñu àndandoo doon say wu takku àndandoo ñëw fii ci tool yi ngir fas yéene liggéeyal Serigne Touba ndax
Serigne Touba moom mooy ki nga xamante ni ñun moom lañ yaakaar tey yaakaar ko ëllëg te ñun ñëpp kenn ku si nekk moo ñëw ne aslamtu nas ñoo jébbalu ci Serigne Touba jox ko sa bopp àdduna ak àllaaxira yaakaar ko nag àllaaxira war koo liggéeyal fii ci àdduna ngir ñu ëllëg ñu mën a daje ak moom àllaaxira ni ñu koy waajale mooy ñu moytu tere yi bu baax a baax a baax te góorgóorlu ci ndigal yi bu baax a baax tey jaamu yàlla suñu kéemtalaay kàttan tey moytu ak tooñ tey dimbalante tey yërëmante te sax ci ndigal loolu moom la ñuy soññ suñu bopp di ko soññ mbokki taalibe bu baax a baax a baax a baax tout tànk yi ma gis fii nii daa mel na xaw nañoo takku lool waaw tout tànk yi nga xamante ni maanaam dañoo ñëw ñoom itamit desuñ ginnaaw waaw fas yéene barkeelu si liggéey bi ñoom itamit ñoom loo leen di dénk ñoom tout tànk yi waaw tout tànk yi li ñu leen di dénk bëri si tout tànk yoo xam ne sax ci daara ji lañ nekk ay donga lañ ñëw ci daara ji bu liggéey bi jotee ñu ñëw di saafante ak yeneen mbokki taalibe bi nga xam ne si ñoom lañ dajal ci daara ji am na si tout tànk yoo xam ne si ni dañoo jóge ci yeneen gox yu fasanti ko ñëw ci daara ji ngir ànd ak seen i waajur ndax nit ki lépp loo nekk bëgg ëllëg ku la ca doon da nga ci yóbbu sa njaboot tàggat ko ca nampatal ko ca ba ëllëg bu la gisatul mën di ca continuer te ñun noonu moo tax ñuy ànd ak suñu njaboot gi di ñëw ci daara ji di ngir liggéey Serigne Touba tàmmal leen ko mu nekk seen deret bi bu ñu gisatul ñoom ñu wéyale liggéey boobu waaw sëñ Dame ñu ngi lay jaajëfal waaw yal na yàlla motal liggéey bi yàlla sàmm leen sàmm sëriñ bi waaw barkeel liggéey bu baax a baax barke Cheikhul Khadim ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax jërëjëf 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 kontaan nañ ci yéen wax dëgg yàlla seen teewaay ci tool yi ndax yéen yaatal liggéey bi fu ñun suñ mën nañoo wax mais yéen a ko mën a yaatal yóbbu ko foo xam si nii suñ jëmm demu fa ñu leen di sant leen gërëm di ñaan suñu borom yokk média bu baax a baax a baax si barke si Ahmadou ñaan si Muntaxa mu yàgg fi tëwét lool barke si Ahmadou Bamba góor murid auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñiy teewlu seen chaîne YouTube Nour TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara niñ ko defee woon ci image yi jàll rek dikk nañu ba tey ak yéen ci xelkom bi 2019 dikk ci bërëb bii di Daaru Xudoos ànd ak sunu sëriñ suñu jëwriñ sëriñ Ibrahima Gaye incha allah dinañu ànd ak sëriñ Alioune ak sëriñ Modou Fall incha allah ci waxtaan bi nga xamante ni bëgg nañ ko seq ak ñoom ci liggéey bi fu mu toll fi mu jege ak fi mu bëgg a yegg suñ noppee yi tamit sëriñ bi dina dénk taalibe yi ay kàddu ngir ñu gën a paseefu gën a jekku liggéey Cheikh Khadim bi sëñ Alioune xanaa da leen di bàyyi rek bisimilah ngeen nuyoo rek bisimilah. a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim wa innii u'iizuhaa bika wa zurriyyatahaa mina shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun alhamdulillaahi allazii hadaanaa li haazaa wa maa kunnaa linahtadiya lawlaa an hadaanaa Allaah bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu si turu kilifa gu baax gi ñu feggool di Serigne Ibrahima Gaye moom Serigne Cheikh Awsat Gaye moom Serigne Baara Gaye xëri faal mu maandu moomee bokkan si kàngam yi jëkk a jaayanteeg Serigne Touba Xaadim Rasuul te maandoom googee Serigne Touba seere ko te yàlla dogal mu jaayanteeg Cheikhul Xaadim sa Mbàkke Kajoor ju jëkk ja
boog ci wéy di taqoog moom si Mbàkke Xewar ba Xuru Mbàkke ba Daaru Salaam ba sancug Tuuba bi sëriñ bi jógee nee si géej géej fu mu musane si ndigalam la ne umpantewul ak moom ba bi ko tedd ki ñibbisee 1902 it mag ña ko dar sa la bokk ba si sancug Daarul Mannaan gii gu sëñ Mbàkke Daba Sarr juróom benn weer yi fi am ba dem gànnaar mag ñi àndan ak sëriñ bi dem gànnaar si la bokk muy sëñ Baara Gueye moom yi di maami ku baax ki Cheikh Ibrahim ba bi sëñ bi ñibbisee Jolof ba Njaaréem la ko jox ndigal mu sañ ci njeng si wetu Pire 1 kilomètre diggam ak Pire rek ñuy njaboot gu am solo nag goo xam ni dale Cheikh Mouhamadoul Moustapha ba si Cheikh Salif Mbacke mi fi mujj a nekk ci doomi sëñ Tuubaa yi ñoom ñëpp ñu ngi wéy di jaxasoo ak ñoom ba ci tey sët yi toog di Alhaji Baara ak Cheikh Sidi Muxtaar ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñu ngi ànd ak ñoom kër gi nag di kër gu yaatu waaye tey yaa ngi si bàngaasu sëriñ Cheikh Lawset Gueye te sëñ Ibrahima feggoog magam ju baax jii di sëñ Xaarim Gueye Lawset moom it boog si kàngam yi ànd ak sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Saleh te ñëpp ràññee ko si ëttu ku baax koo kii moom sëñ Xaarim Gueye Lawset mu feggoog rakkam yëpp nag si liggéeyub sëñ Tuubaa bii bokk na Cheikh Abdoulahat Gueye sëriñ Alhaji Muudu Gueye sëriñ Maam Baara Gueye ak Cheikh Ibrahima Gueye mi ñu toogal moom it muy kilifa gu am solo yàlla dogal sowu la féete yëmbal noor fa lay liggéeyale Cheikhul Khadim ànd fa ak daayira yu mag yu si gox yu fasantikoo si Ndakaaru bokki taalibe yoo xam ni seen daayira bii daayira Xelkom la bu réeréy boo xam ni mi ngi juddu at yu am solo 2015 mu mel ni at mu ne ñoom lu Xelkom di gàtt-gàtt bu nuy waaj ba si ren jii dañuy fab 1,500,000 teg ci taabal lu yooyu ba jënd ay xiiwal yi yëpp ànd ak mbooloo mi di liggéey moom Cheikh Ibrahim feggoog bokk yu baax yi sëñ Moudou Fall Gueye mii di sunu waajur moom sëñ Moudou Aminta ak sëñ Ablaye Touré mi la ñu àndal moom it di ko baax ku yaatu te yaatal waaw kon mu mel ni jëwrin noonu la demee daal mu mel ni ku déglu communiqué sëriñ Cheikh Mbacke moom sëñ Saliou saa yoo déggee turu sëñ Xaadim Gueye Lawset daal jàppal ni mooy ñii ngay waxal sëñ Ibrahima mii nag di rakkam ñu bokk sëñ Cheikh Lawset di taalibeem di ko baax ku toppe koo xam ni doxin mi muy dox bu ko rakk yëpp defan kër yëpp am jàmm daal kon moom ngay waxal xanaa loolu mooy kàddu kon ba si kanam. waaw Seydina Alioune kàddu yi am na solo macha allah wax dëgg yàlla fi nga dugg yëpp rek xamal nañ ñu kat wax dëgg yàlla agsi nañu ci ëttub jàmbaar ëttub liggéeykatu Xaadim Rasul moo tax wax dëgg yàlla ñu ngi leen di feeñal suñu mbégte ci teewaay gi nga xam te ne teew nañ fi waaye gis nañu liggéey bi moom kenn maanaam bàyyi ko ak sa morom du jigéen du góor du xale du mag ñëpp rek ñu ngi siy jàpp ku nekk rek bëgg si ëppalee sa morom waaw ban jàngat ngay jàngat ci loolee Pastef gi si mbokk taalibe yi ànd ci liggéey bi. waaw kañ loolu kilifa gi ku gëstu yoonu murit taarixu yoonu murit sëriñ bi téere ba nu weex xoqa ndax sëñ Touba léppam daf ko teg ci yoon wu leer bi mu sañcee Touba te wooteeg yoon yi gën a fës dafa tënk doxin wi nga xam ne képp ku koy wuy si rek mooy dëggal seen murit dafa wax si téere wax xoqa ni ulaayika al xawmu laa yasqa jalisuhum yaksibuna al muridina sahadaati Touba li abdin muridin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw addiyati ba mu leeralee mandarga yi gaa yu baax yooyu yóbboo si yàlla ponk yi nga xam ne mooy tax a jëriñ si moom daf ko taxawal muy ñetti ponk muy bi xidmatin muy liggéey kon mooy li jëkk aw bi xubbin ak bëgg aw addiyati ak joxe sa alal waaye kon bëgg googu ak joxe gi alal ak liggéeyal gi ñetti sarta la si yoonu murit liggéey googu nag moo waral mouridisme jëm sa kanam ku ne gis na yoonu murit àdduna bépp recevoir andoo murit yi seen pas-pas si joxe alal ak ñaqal sëriñ bi bu sëñ bi soxlaa gisatun dara seen bopp la ñuy joxe ak la ñuy jëf ci seen doole duñ ko këlkin loolu mooy yoonu murit xitma fii di Xelkom 91 la ko Cheikh Salif Mbacke woote Abdou président Abdou Diouf moo fi neen jox ko booba it sëriñ bi booba la toog ci xilaafa gi ba sa diwan sa woo murit yëpp booba Sénégal fukki région la ak benn ñëpp a fi dajeendoo mu doon ab gott doon ab foore bu lëndëm murit ñoo ko gor rew ko defar ko ba mu mel nii sëriñ bi installeel ko boppam def ci fukki daara ak juróom moom Cheikh Salih
di si liggéeyal sëñ Tuubaa nag lim fi doon liggéey di dem si jumaa yi sëñ Tuubaa ji dëkkub sëñ Tuubaa bii ak ñi mu bokkal sëñ Tuubaa ak lislaam bi yëpp loolu jëwriñ moo doon doxinu Xelkom ba fi mu toll tey. waaw macha allah Seydina Alioune kàddu yi rafet na am na solo tey tamit matale na waaw xanaa ñoo jox kàddu gi rek suñu baay sëriñ Xaadim suñu baay Modou mu sànni fi ay kàddu rek soñu ñun surtout ndaw ñi ndax wax dëgg yàlla léeg-léeg yoon wi ndaw ñi dañuy ànd ak xët-xët daanaka dañuy bëggal liggéey sëñ bi waaye léeg-léeg nuñ koy war a liggéey dëgg dañ see xaw a jàdd ngir passé bopp wala ñàkk xam ñun daal ay kàddu soññee Baye Modou Fall wax dëgg yàlla bëggoon nañ ko dégg seen jëm yu sell yi bisimilah Baye Modou. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki taalibe yi ñu ngi leen di siyaare di jiite ci nuyoo bi sëñ Ibrahima Gaye mi toog di ko ñaanal yàlla sama borom yàlla na yàlla guddal fanam te wéral ko di ñaanal suñu kilifa yi ngi ñoo fi nekk sëñ Saliou Gaye yàlla guddal fanam te wéral ko di saanal suñu njiitum yi nga xam ne ñooy suñu kilifa yu tedd yi yàlla yàggal leen te wéral leen barke borom Tuubaa li nga wax dafa am solo lool ndax ndaw yi fi mu nekk leen gën a ñor fi mu nekk ci àddina dafa mel ni sëriñ bi rek leen ñor lépp lu sëñ bi woote soo tegee sa bët xool ñoom rek ngay gis lépp lu ñu jàppoon ci àddina bàyyi nañ ko fas yéene ñëw teew ci sëriñ bi ba sëriñ bi noppi la muy liggéey ñu door a dellu ci lañ nekkoon. àddina moom xët-xët du ñàkk waaye nit ki nga xam ne ñu ngi tegu ci ndigalu sëriñ bi liggéeyu sëriñ bi ñor ko mën naa dem ba xët-xët mu fàtte xët-xët fàtte ko mu fàtte xët-xët ndax day dem ba léppam di sëriñ bi di léppam waaw kon kooku damaa defe ni xët-xët dina ko sori lool waaw. àddina di nga ci gis loo xam ne da ngay defe ni ñii lii rek leen ñor waaye déedéet àddina il faut que nit ki jeunesse il faut que xale jaar ci jeunesse jaar ci ndaw waaye bu sëriñ bi ba ngay xool bu sëriñ bi wootee loolee nuñ ko fu mukk te ki leen di ñaar man leen yar ndax ki leen sëñ bi booleel fi mu nekk fii kooku noonu koy sant di ko gërëm moom de waxuma la yar waaye jàkkaarloog moom dong jar na xale yëpp ku jàkkaarloog moom rek sama borom def na ci yow yar ak teggin gu mat sëkk ndax moom dong la wane moom dong la xam te ci sama borom dimbali sëñ Ibrahima yi ba nga xam ni boo jàkkaarloog moom rek di nga am ker say def lu bon wala nga di ko wax wala nga di ko jëf wala ndax fi nekk nekkul ca tool naa leen jaar leen fii jaar leen faa waaye xoolal ña nga xam ne ñoo ànd ak ñooña di dem kenn masu fee ñëw tamit naan ko kii lii def wala lee def déedéet ñoom ñëpp ba ma àndee ba léegi jàmm ak salaam ak tamit taxaw ci ndigalu sëriñ bi bu noppee ndigalu sëriñ bi kenn ku nekk mu ñaan la nga dellu fa nga nekkoon te fu ne tamit ñoom tamit xale yu am jom lañu ndax jom gi mooy bëgg nañu liggéey xanaa liggéey ba nga xam ne moom la ñuy sàkku ca ñu fële dañ ko amagut waaye boo leen gisee fii ci tool yi nga xam ne ñu bëgg liggéey ñu am pas-pas lañu waaw ñu am i teggin lañu ñoo amuk taalibe lañu waaw ñu bëgg seen kilifa la muy sëñ Ibrahima mii kon dañuy ñaan ci yàlla rek sa borom teggi leen xët-xët yooyu te lépp mu defal leen ko taalibe ci barke sëñ Saliou Gaye jërëjëf. jërëjëf Baye Modou Fall kaddu yi am na solo wax dëgg yàlla mag moom lii dong lay jëriñ waaw wax dëgg yàlla di yedd xale yi di leen teg ci yoon di leen digal lu baax te di leen tere safaan wax ñu ngi lay ñaanal suñu borom gën laa yàggal ci jayaay bi suñu borom gën a sàmm la gën laa dëgëral si barke Cheikh Khadim kon sëriñ bi xam naa ni incha allah dañuy taataan ci yow rek ay kàddu soññee jëme ci mboolem taalibe yi waaw kàddu soññee waaw xam naa sëñ Alioune waaw comme que yàlla dogal na sëriñ bi jox la ay kàddoom ay kàddu soññee daal jëm ci mboolem taalibe yi suñu noppee jox sëriñ bi mu ñaanal ñu waaw wax dëgg yàlla ñu teewee ay déwén yu bëree sëriñ bi gën fee yàgg gën fee sax waaw gën a baax rek gën a dimbali taalibe yi si barke Cheikh Khadim sëriñ naa Alioune kon nga soññu taalibe yi rek bisimilah. waaw kay kon mu mel ni kàddu soññee yi moom. mooy yoonu murit si boppam daa am borom te borom mooy Cheikhul Khadim njàngale mi nga xam ne moom la jàngale it mbooleem kilifa yi aju si moom mu yaatu foofee rek la ñuy sañ a jaarale fi taalibe yi mooy ab murit moom la sa jëkk mooy yar ak i teggin la si leen di xame
ak nangoo liggéey bu wóor dunde saw ñaq te sax si ak jub fexe ba daal kenn du yab diine lislaam awee ko si yow kenn du yab yoonu Sëñ Tuubaa yi awee ko si yow waaw loolu daal mooy soññe bi nga xam moom si tënk day ëmb lépp te Sëñ Tuubaa moom foofii la ñuy xaar ndax yaakaar naa ni seere la nan ko sa jamonoon te ka ko seere sax am nasaraan la wax ni moom jàngat na sëriñ bii ba xam ne maa ràbb bii daal lu nit muus mënoo koo nax waaye yow mi ngi jaxasoo it loo dof moom du la nax kon la tax mu man loolu moom sëriñ bi mooy taqwallah ndax ab jullit moom lépp lu muy def te jiital si ragal yàlla dana ko teg si siraatal mustaqim fexeem ba biiram ak bitim lépp leer kon soññee bi moom sib tënk noonu la ko sëriñ bi waxee boo demee si téeréem bi ñuy wax maxaaliqu niiraan mi ngi wax moom cheikhul xadim ni man talaba al wusula lil jalil falyaxtasim bi sunnati rasul bi an yulaasim mutian la yamin fi saahirin wa batinin an sabil yaquudu bil xilmi wa bil xibaada kama yurabbihi bi tarki aada kon loolu mooy doxin wi nga xam ne si la sëriñ bi yar ñoñam sëriñ si war a wommate si loolu waaye taalibe topp leen si loolu kon taalibe moom jëfe ndigal bàyyi tere rek mooy mbir mi jëwriñ cib tënk ndax juróom-ñeenti chiffres yi ñuy wootee si numéro yu Sénégal yi si portable yi muy ñaari araf éducatif ak juróom-ñeenti araf moo xam Tigo wala Orange wala Expresso wala keneen wala bu mën a doon tey kiy woote moom bu dëgëree boobu ban da si teg beneen chiffre muy 10 bu wootee du dem bu dëgëree boobu ban da si wàññi benn chiffre muy 8 bu wootee du dem am crédit am réseau am batterie te composé yoo du tax nga mën a woote kon noonu appareil yi mel ak technologie nga xam ne lu si ne dafa amu yoon rek mooy war a ne aw yoon mënta ñàkk murit day jëfe ndigal bàyyi tere asalaamaaleykum wa rahmatullah. ndeysaan Seydina Alioune kàddu yi am na solo macha allah dëgg yàlla kontaan nañ lool waaw sant yi tamit sëriñ Abdoulaye Touré mi nga xamante ni wax dëgg yàlla buñ dee wax sëriñ Touba modèle intégration la lii mooy modèle intégration. ndax sëñ Ibrahima mii nga xamante ni daa jël sëñ Abdoulahi maanaam boole ko ci boppam donte maanaam xëy na mën na ni taalibe bàyyi la waaye liggéey bi mën na ni moo siy jëwrin wax dëgg yàlla muy buñ ne intégration loolu mooy dëgg intégration fexe Sénégal ñëpp doon benn ñëpp àndandoo ku xewle rek ñu satle ko su ko defee maanaam diine islam mën a jëm kanam kon sëriñ bi ñu ngi lay tàllal loxo yi. nga ñaanal taalibe yi dëgg yàlla liggéey bi ñu gën koo jekku gën koo ñeme suñ borom may ñu dooley poos ak xol gu laab gi nga xamante ni dana mën a joxe lañ jot ci wërsëg mu jóge suñ borom kon ñu tàllal loxo yi rek ngeen ñaanal ñu su ko defee ñu mën see jëriñu ba soobee yàlla amiin asbi sutori aslihum wa kasrihum ya man ajaba min sabab والتف بنا وخاونا وكلنا وضعنا وحنا وصلي على النبي وسلم وحده بحاجتكم كبر الله am sëñ Tuubaa waxal nag am na lu sëñ Tuubaa waxal nag doomu aadama ju ne mu ne doomu aadama ju ne yàlla taqale na ko ñaari biir yàlla taqale na ko ak ñaari biir biirub jëmmam ji biirub jëmmam ji ak biir bàmmeelam ak biir bàmmeelam biirub jëmmam ji biirub jëmmam ji bu mu ko itteel lim ko itteel bu mu ko itteel bu mu ko itteel ki ko boole moom waral na ko lu mu ci def ki ko booleeg moom warul na ko lu mu ca def bàmmeelam ni itteem nay itteem ndax lu mu fa deful du ko fa fekk ndax lu mu fa deful du ko fa fekk loolu nag addina ji itam ma ngay dem dëddu na te daw mënu koo jot moo gën a wuti mu gën laa dëddu loo ko gën a wuti mu gën laa dëddu yàlla sunu borom nag loo jege lu jëm ci moom mu jege lu ko ëpp mu jege la lu ko ëpp te dalay gàttandu nan jëm ci yàlla mu ngi fàttali bu baax a baax maa ngi koy fàttali bu baax a baax de sama bopp laa jëkke te sama bopp laa jëkke ak ku may jox ndigal ak ku may laaj ndigal di ko fàttali ku ma bokkal lislaam ji di ko fàttali it ku ma bokkal lislaam ji seere ne ma diine lislaam yi ci laa ne ma seere ne diine lislaam yi ci laa ne duma ko booleeg dara te duma ko booleeg dara lu dul moom nag aw ma ca defar aw ma ca yàq aw ma ca defar aw ma ca yàq doonu ma ca dara asalaamaaleykum wa rahmatullahi